laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah. bismillahi rahmaani rahim. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu bokk ñi teewlu yëpp si turu Serigne Amdi Khady Fall di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. ñu ñaan yàlla sunu borom mu yàggal ak dundam te wéral ay cëram mottali ay yéeneem si liggéey bu màgg bi nga xam ne moom la taawu te Cheikh Ibrahima Fall maamam teg ko si loxoom. di jottali nuyoo bu bàyyi ko si moom ak siyaar bu màgg jëm si jëwriñam ji Cheikh Modou Mountakha di ko ñaanal sama borom teel nu fanam wi ak wéram gi ba lépp lu yéeneem si liggéey Sëñ Tuubaa bi mu taawu mu mottali ko te ànd koog taalibe yëpp. di nuyu mboolem njabootug Sëñ Tuubaa gi di leen ñaanal fan mu gudd ak wér waaye di nuyu nag mboolem njabootug boppam gi di njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall di leen sant si ni mu ko baaxoo rek li weesu lépp ak fii nu toll waaye di am yaakaar ju wér a wér si li nga xam ne lépp loolu la nu dëgmal di ñaan yàlla sëriñ bi defal nu si lu kawe sunu njort. ñu ñëw fii nag di yëkkati ay kaddu si turu Serigne Amdi Khady Fall waaye mu jaarale ko si jëwriñam yi nga xam ne ñoom la ñu toogal muy Serigne maam Lamp Fall mu Serigne Chérif Assane Fall ak Serigne maam Cheikh Fall mu soxna Khady Faye mu Cheikh Chérif Assane Fall Serigne maam Ngunda Fall mii toog ak kii nga xam ne moom ndigal li daa mel ne moo tax mu jóg muy Serigne Omar Seck toogal fi mboolem alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Serigne bi digaloon sunu kilifa yi toog nu jaarale kàddu gi si suñ jëmm ji jottali ko mboolem bokk yi mboolem taalibe yi waaye nag mboolem ñi nga xam ne Serigne Omar Seck seq na ak ñoom liggéey bu màgg bi nga xam ne moom la leen Cheikh Ibra Fall di liggéeyloo si turu alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Serigne wax ne mi ngi jottali ak cant ak i ngërëm mu jëm si ñoom si taxawaay yi nga xam ne am nañ ko si mboolem ndigal yi nga xam ne jàlloon na waaye si ndigal lii nga xam ne si lañ toll ñu am si cër boo xam ne dafay mel ne Cheikh Ibra Fall moo leen ko cëral mooy sëriñ bi ba mu ñëwee ba yeeslu si moom rek moog njabootu alali maam Cheikh Ibra Fall la ko sëriñ bi daal di teg ay ab liggéey jox ko ndigal ngir mu li jiitu si ndigalam moo doon yeesal kër maam Cheikh Ibrahima Fall gii ngir waajal liggéey bi nga xam ne si lañ toll di ko liggéey muy liggéeyum ndogu yi. loolee mu nekk si ànd seeg pëste bu wér a wér ànd seeku dogu ak yitte gu mat sëkk waaye ànd ko nag ak ñi nga xam ne ñoom la ko seqal muy alali maam Cheikh Ibra Fall ñi si biir réew mi ak ñi nga xam ne ñi ngi bitim réew ak fu nu mën a nekk te doyloo ko jiital ko seen kanam mu teewal leen fi di leen jëfal si toolu maam Cheikh Ibrahima Fall. sëriñ wax ne mi ngi leen di jottali ay cantam ak i ngërëmam kon si loo taxawaay yooyu yëpp waaye nag di leen ñaanal yàlla sama borom kàttanal leen yàlla yokk seen man ak seen xéewal ba li nga xam ne mooy seenu bëgg muy ndigal li jógee kër Sëñ Tuubaa ñëw kër Cheikh Ibra Fall te ñu leen koy jottali ngeen am manuk di ko jëfe na nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. waaye sëñ bi waxoon nu def ab soññee jëmale ko si ñoom ñii sëñ wax ne moom day nangul na leen seenub liggéey ndax seen jaayante gi nu jaayanteeg sëriñ bi bañ ko jox waxee muy ay kàddu ba nu jógee dañ koo jëfe si ay jëf mooy lanu diggeeg sëriñ bi xamal ko ne ko jox nañ la sunu bopp loonu digal nu def ko loonu ter nu bàyyi ko ñoom de bañ jógee wane nañ si seen i jëf ni jox gi nu jox seen bopp sëriñ bi lu dëggu la si ñoom ndax lépp loo xam ne jaar na fi jóge na si sëriñ bi jëm si ñoom taxaw nañ si taxawaay yoo xam ne mbat na sëkk te jëwriñ yi nga xam ne ñoom la leen sëriñ bi booleel ñoom mat nañ si seere noo ko seere loolaay sababu sëriñ bi boolewaat leen ak ñoom ngir ñu def ab seere waaye ngir ñu def ab soññee si képp koo xam ne kii yaa ngi ànd ak moom liggéey boobu bii ak képp koo xam ne kii am nga yéene liggéeyal maam Cheikh Ibra Fall te yàlla dogal nga mën a ànd ak ñoom liggéey boobu bii sëriñ bi mi ngi lay soññi si nga ànd ak ñoom si liggéey bii ndax ñoom li nu sasoo mooy ndigal ñëw rek nu jëfe ko foofa rek lañ fas yéene nekk amuñu kaddu amuñu lu nuy wax amuñu lu nuy xool li nu diggeeg maam Cheikh Ibra Fall daal mooy ndigal lu mu leen jox daanu ko jëfe loolu yi nag lay tax mu mën a am mooy ay matuwaay yu mat sëkk kon nag lépp luy mën a tax liggéey ba am sëriñ baa ngi soññi alali maam Cheikh Ibrahima Fall
ak képp koo xam ne kii am nga yéene liggéeyal Cheikh Ibra Fall liggéey bu mu nangu nga xam ne ñoom ñii de sëriñ bi nangul na leen seenub liggéey te it fas nañ ci yéene sax abada ànd koog sëriñ Amdi Khady Fall ak njabootu maam Cheikh Ibra Fall gépp luy bëgguk sëriñ bi ñu def ko na ko sëriñ bi bëggee lii nga xam ne it moom lañ dëgmal wala lii nu tollit di liggéey ndogu yii kenn mësu leen see man kon sëriñ baa ngi si def ab soññee mu jëmaat si ñoom sëriñ bi nag moom lu ko waay jëfal xam nga fa mu la toll kenn ku ne na nga natt sa pas-pas sa digg ak moom xool la la sëriñ bi defal ak fa mu la féete su boobaa da nga xam yow lan mooy sa wàll si li nga digg ak sëriñ bi jébbal nañ la sunu bopp àddina ak alaaxira ku ko def moomatoo sa bopp kon lu aju sa jëmmit yaa sëriñ bee ko moom kon nag nañ fexe ba kàddu yooyu buñ ko wor si sunuy jëf na dëppoo ak kàddu yooyu nga xam ne ñun ñëpp ba nuy jaayante moom lañ dégtal sëriñ bi si ay noppam mu dégg ko sëriñ Amdi Khady Fall da ne wax ngeen dégg naa bu ngeen jëfee nag ma gis moom kat kenn ku ne xam na ni moom jëf rek la féetewoo xamul ay wax bëggul ay wax li mu wax mooy boo waxee mu dégg boo jëfee mu gis kon nañ xam ne jëf moo nuy yeggale kon ñëpp nañu góorgóorlu àndandoo si ginnaaw liggéey bii nag taxawu ko ba sëriñ bi am ko nam ko bëggee ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm lu si des nag si nun la waaye sëriñ bi moom sant na leen gërëm na leen waaye mi ngi soññ ñëpp nag waaye di jaar si ñoom it di soññ mbooleem ku yaakaar Cheikh Ibra Fall mbooleem koo xam ne sa yitte liggéeyal sëñ Touba liggéey bu mu nangu am nga ko si sab xol sëriñ baa ngi lay soññi si lii nga xam ne mooy ndigal yi jógee kër sëñ Touba ndax loolu moo nu fi indi moo nu fi bàyyi te it mooy baat bi nga xam ne moo nu tënk fu waay nekk di dunde sëñ Touba na xam ne baatum ndigal képp ko tënk muy bëgg sëriñ bi ak liggéeyal ko rek te yàlla tax ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ci turu sëriñ Amdi Khady Fall ci ndigalal sëriñ Maam Lamp Fall mi mu ma booleel di jaajëfal jotaay bi yëpp di leen sant bu baax a baax kaddu yi nag la ko waral rek mooy soññee ci liggéey bi sëriñ Dame Fall ubbi na waxtaan wi léegi sëriñ Dame Soda ci anam yu mucc ayib daanaka la matoon a wax lépp sax wax na ko waaye dañ ciy tënk ay kàddu rek ngir jëfe ndigal li sëriñ Amdi Khady Fall moom li ko ñëpp seedal mooy dañ koo xamoon ci pëstéef laata muy agsi ci jotaayu maam Cheikh Ibra bi kon nag xel nanguwul mu agsi ci loolu di soppeeku la mu wax rek la wax mooy man dama fee fekk sama jëfi kilifa loolu nag dama ciy sof rek waaye sosuma dara kuy sof nag ku nekk yokk war na la te moom dafa wax ne ku yokkul yaa wàññi loolu daf may ma ñëw ci jëwriñ Omar Seck mii général Omar Seck sëriñ bi kat dafa ñëw am lu mu fi fekk ci doxalin fii ci kër maam Cheikh Ibra kilifaam yu baax yi daan doxe noonu muy sëriñ Cheikh Jëmb sëñ Modou Aminta sëñ Cheikh Jëmb ba ci sëñ Amdi Modou Mbend bi yàlla dogalee muy maam Cheikh Ibra nag mu am lu mu fi fekk am kilifa yu mu fi fekk am jëwriñ yu mu fi fekk jëwriñ yooyu sëriñ Omar Seck mii ci la bokk waaye moom li ma ta xam mooy li ma wax léegi rek ci Pastef la nekkoon laata muy xam jëwriñ suñu Omar Seck mii wala laata muy agsi ci jotaay maam Cheikh Ibra mii ñëpp xam nañ ne nitu Pastef la te it la mu wax dafa leer nañ ci ñaar yi rek la nekk yàlla tëlewul dara yàlla amul kumpa moo tax liggéey lu mu rëy du ko jaaxal rawatina nag liggéeyu ndogu yii ci foofu rek la fi nekk yàlla amul kumpa yàlla tëlewul dara waaye nag sëriñ bi moom it dafa doon koo xam ne ku bëri yërmande la ku laabir la ku mën a yaatal la ku nangu dogalu yàlla la itamit la sëriñ Saliou daan wax du ma fekk lu yàlla yaatal ma koy xatal foofu la sëriñ Amdi Khady nekk lii mu fi fekk ay kilifaam daan ko doxal ak sëriñ Omar Seck mii muy ànd ak moom ci liggéeyu maam Cheikh Ibra bi ak mboolem ñi bokk ci alalu maam Cheikh Ibra loolu bi sëriñ Omar Seck ñëwee joxe boppam sàkkuwaat ndigal ci liggéeyu alali maam Cheikh Ibra bii muy liggéey ànd koog maam Cheikh Ibra sëñ bi da leen ko nangul daal di koy feddaliwaat kon bi mu ko feddaliwaatee it
daf leen a diglu te woo leen ci jëf ni ko sëñ Dame Fall waxee léegi bi mbokk yëpp dajee jëwriñ yëpp ñëw joxe seen bopp mbokk yi joxe seen bopp taalibe yi joxe seen bopp dafa am lu mu waxoon ñaar yi la waxoon dafa waxoon ne ñi war a ñëw nañ wax nañ ma dégg waaye maa ngi xaar ñu jëfe ko mu dellu waxaat ne yen bii ma tiim ñëpp la tiim ne kenn ku nekk xam ne yen bi tiim na la waaye nag mel na ne ñoom waa alelu maam Cheikh Ibra yii muy suñ Omar Seck ak ñi mu àndal lañ waxoon jëfe nañ ko te yen bi it fas yéene nañ cee yenu la nga xam ne nii moo ci seen wàll te tàmbali nañ ko ni ko suñ Dame Soda leerale léegi biñ ñëwee rek ci njëlbeen gi am na liggéey yoo xam ne def nañ ko ci kër gi muy yeesalaat kër gi ni mu gën a mucc ayib ni mu gën a muritee ñu teg ci sunu bët kon lañ waxoon ñi ngi koy def waaye nag am foo xam ne nii nag dañ cee dalaat am loo xam ne dañ cee dalaat muy liggéeyu ndogu yii nga xam ne sëriñ bi da koy liggéeyal maam Cheikh Ibra di togg ay ñam di ko yóbbu kër sëriñ Touba liggéey bi dafa doon liggéey bu rëy boo xam ne pëstéef la laaj ay taxawaay la laaj dogul la laaj ñëpp gis nañ ni nga xam ne noonu la ñuy doxalee bis bu nekk nga xam ne bis bu nekk am na lim boo xam ne moom la ñuy defar ci ay gàtt ay nag am lim boo xam ne moom la ñuy jënd ci ay ganaar ñoom waa alali maam Cheikh Ibra yi nag dañoo féete ci joxe seen addiye waaye it di jënd ay nag di ko jébbal sëriñ bi bis bu nekk fii léeg-léeg ñu defar 20 fukki nag léeg-léeg ñu defar fanweeri nag loolu du ay caaxaan loolu liggéey bu rëy la loolu nag ñoom ñii am na luñ ci gàddu loo xam ne ñoom buñ sañoon ñoom waa alali maam Cheikh Ibra li sëriñ bi di soxla ci ndog yi ñoom kese ñoo koy jëf waaye nag sëriñ bi ànd ci ak ay rakkam ànd ci ak ay ak njabootam ànd ci ak ay seexam ànd ci ak mboolem taalibe maam Cheikh Ibra yi ñoom ñii ñu sofu ci liggéey bi di ci jàppale sëriñ bi kon sëriñ bi mi ngi wax mbokku taalibe yëpp ne leen sëriñ Omar Seck mii di jëwriñ am fu mu jàpp ci liggéey bi ànd ak mboolem waa alali maam Cheikh Ibra moo leen di jëfloo moo leen di liggéeyloo ndax lañ ko waxoon dañoo taxaw ngir dëggal ko te it biñ ko tàmbalee xam nañ ne dëggu nañ ci wax jooju ñu waxoon kon nag sëriñ bi mi ngi soññ mboolem mbokku taalibe yi di leen wax ne gannaaw bañ taxawee taxawaay yi war ci seeni sëriñ yi ñu sukk jébbalu kenn ku ci nekk nga taxaw def la war ci sëb sëriñ nee na sëriñ Omar Seck mii kenn ku nekk mën na cee ñaraasu nag ñi dégg olof xam nañ ko joxe na ci ndigal ngir mboolem mbokk taalibe yi ku ko mën a jàppale ci liggéey bi na ànd ak moom ci liggéey bi ndax lépp lu ngeen ko jox rek mi ngi agsi ci moom doon jëfi pëstéef doon jëfi yéene te it sellan nañ jëf ji ndax xam nañ ne liñ leen jox ñu ngi koy indi ci sëriñ bi kon nag sëriñ baa ngi koy sant bu baax di sant mbokk taalibe yi mu àndal di dalal seen xel di leen wax ne jëf ji mi ngi agsi ci moom lii di liggéeyu ndogu yi nag am lu leen war ci nag yi sëriñ baa ngi ci soññewaat ku leen ci mën a jàppale na leen ci jàppale waaye ni sëriñ Dame Soda wax léegi ñi ngi koy fàttali muy mboolem ku yaakaar Cheikh Ibra mboolem rakk yi mboolem njaboot gi mboolem jëwrin yi yemalewu ko rek ci Seydina Omar Seck mii waaye mboolem jëwrin yi sëriñ baa ngi leen di soññ ci liggéey bi muy liggéey ndog yi ndax liggéey bi kat daanaka amaguñu fukki fan ci biir te lim yi nga xam ne defar nañ ko fi ci ay gàtt defar ko ci ay ganaar defar ko ci yeneen xeet yoo xam ne mën nañ ko tudd lim bu yaatoo yaatu la boo xam ne dafa laaj taxawaat feddaliwaat pas-pas yi feddaliwaat laxasaay yi te xam ne liggéey bi du liggéey bu ndaw liggéey bu yaatu la boo xam ne nii dafa laaj taxawaay sëriñ baa ngi sant bu baax tey jaajëfal bu baax tey gërëm bu baax. laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah